El Hadj Diouf ngir yàlla ak yonent bi lan moo tax mënoo gëm yàlla nga may Sonko jàmm non yenn yi dafa ñaaw xam nga tuutal sa bopp weesuwul koo xamante ni 15% sénégalais yi moom dañu voté 2019 nga taxaw naan xale bi fenkat la non yenn yi dafa ñaaw quoi man yenn yi ça me sidère man xaw ma yenn yi nag mbañeel la xaw ma lan la quoi mais mbir mi mu ngi may bëgg a jaaxal te balaa maa dee boo taxee naan fenkat la yow li ngay def mooy fen mënul weesu nga taxaw naan 7% Karim Wade 7% Khalifa Sall ak 1% yow lan moo la wax ni ñooñu bu ñu bokkoon dina am 7% lan moo lay wan ni du ko ëpp wala mu yées ko bàyyil sa li ngay def du waxati nga nag lan nga doon wax ci élection locale yi passé Benoît Sambou da leen di duma da leen di nangam moom mu ñëw nekk maire Ziguinchor lan nga doon wax naan Diouf Sarr day duma Barthélémy Dias 92 000 voix presque wala mu ëpp ko nga naan ay fira woon yàllaa ko fal yaa ngi waxati màgga looy wax nag xalaatal sa bàmmeel te boo taxee naan dof yi ko topp xam nga chaque jour ma wax la ko parce que amoo xel muusoo dof nga Sonko am na ay kilifa yu ko topp am na même ba si ay kilifa diine moo xam si wàllu musulman la moo xam si wàllu chrétien la bàyyil di saaga nit ñi parce que lii ngay def insulte la nit ñoo xamante ni am yaakaar si nit votal ko nga ne ay dof ay xaja ko topp lii rek moo lay wan yow amoo respect si sénégalais yi sénégalais yi dañ la wàccu génn nañ ci yow parce que nit nga koo xamante ni tey bu teyee nga wax lii subaa nga wax lële nit kooku nag soo ko gisee xamal ni amul kàddu te yow looloo la dal li la metti nag mooy li ñuy wax Seydina Ousmane Sonko mu sell bi looloo la metti di nga déedee loolu moom dinañ wéy di ko wax Sonko du yow yow da moom loolu laa bëgg nga xam ko